En este video vas a encontrar palabras y frases muy útiles para empezar a hablar español de manera fácil y muy rápida. Ci vidéo bi am naa yaakaar ne di ngeen si jëlee ay baat yu am solo teewlul vidéo ba ci fin bi comme ça nga daal di si jëlee njëriñ como siempre. Hola chicos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Creo que estáis súper bien. Dale nag jàmm ci beneen vidéo. Vamos a empezar. Una bi am nañu bienvenido a nuestra casa. Bienvenido a nuestra casa. Dalal ak jàmm si suñu kër. Dalal ak jàmm si suñu kër. Bu dee ko góor nga koy wax bienvenido a nuestra casa. Bu dee ko jigéen mën nga ko wax ne ko bienvenida a nuestra casa. Dalal ak jàmm ci suñu kër. Pasa por favor. Jàll ci bu lay neex. Pasa por favor. Jàll ci bu lay neex. Siéntate aquí. Siéntate aquí. Siéntate aquí. Toogal fii. Siéntate aquí. Toogal fii. ¿Quieres algo de beber? ¿Quieres algo de beber? ¿Quieres algo de beber? Ndax bëgg nga loo naan? ¿Quieres algo de beber? Ndax bëgg nga leen loo naan? Un vaso de agua, por favor. Un vaso de agua, por favor. Benn kaasu ndox rek, jërëjëf. Maanaam benn kaasu ndox rek ci bu lay neex. Por favor, maanaam pour wane respect. Voilà. Un vaso de agua, por favor. Benn kaasu ndox rek. La puerta está abierta. La puerta está abierta. La puerta está abierta. Buntu bi ubbeeku na. Buntu bi ubbeeku na. La puerta está abierta. Buntu bi ubbeeku na. Cierra la ventana, por favor. Cierra la ventana, por favor. Tëjal fenêtre bi ngir yàlla wala ci bu lay neex. Tëjal fenêtre bi ci bu lay neex. Cierra la ventana, por favor. Apaga la televisión. No. Enciende la luz. Enciende la luz. Enciende la luz. Taalal lumière bi. Enciende la luz. Taalal lumière bi. Luz mooy lumière. Apaga la televisión. Apaga la televisión. Fayal télé bi. Apaga la televisión. Fayal télé bi. El teléfono está sonando. El teléfono está sonando. Téléphone bi mu ngi sonné. El teléfono está sonando. Téléphone bi mu ngi sonné. Bu doon sa téléphone mu ngi sonné ñu bëgg la ko wax ne la tu teléfono está sonando. Sa téléphone mu ngi sonné. Contesta la llamada. Contesta la llamada. Contesta la llamada. Wuyul appel bi. Contesta la llamada. Wuyul appel bi. Llamada mooy appel. Una llamada. Appel. Una llamada mooy appel. Por ejemplo, nga woowoon ma jotoo ma ne la ma woowaat la ni la viste tu yo vi tu llamada perdida. Vi una llamada perdida tuya. Dama gis sa appel manqué. Mooy llamada perdida. Appel manqué. Estoy esperando una respuesta. Estoy esperando una respuesta. Dama nekk di xaar benn tontu. Ku ma envoyé message jotaguma ma ne estoy esperando una respuesta. Dama nekk di xaar benn tontu. No te preocupes por esto. No te preocupes por esto. No te preocupes por eso. Bul jaaxle ci loolu. No te preocupes por eso. Bul jaaxle ci loolu. Todo tiene solución. Todo tiene solución. Todo tiene solución. Lépp am na solution. Todo tiene solución. Lépp am na solution. Hoy aprendimos algo nuevo. Hoy aprendimos algo nuevo. Tey jàngoon nañu lu bees. Tey jàngoon nañu leen lu bees. Hoy aprendimos algo nuevo. Tey jàngoon nañu lu bees. El profesor explica muy bien. El profesor explica muy bien. El profesor explica muy bien. Professeur bi mu ngi expliquer lu leer wala lu baax lool. Day expliquer lu leer wala lu baax lool. Necesito estudiar más. Necesito estudiar más. Dama soxla jàng lu gëna bari. Dama soxla jàng lu gëna bari. Necesito estudiar más.
Mañana tengo un examen. Mañana tengo un examen. Suba dama am examen. waaye bu fekkee fi Espagne ni ñu ko jëfandikoo mooy devoir. Voilà. Espero aprobar. Yaakaar naa jàll. am nga doon def examen nga ne yaakaar naa jàll ci. Espero aprobar mooy jàll. Estoy haciendo los deberes. Dama nekk di def ay devoir. ¿Puedes explicarme este ejercicio? ¿Puedes explicarme este ejercicio? Ndax man nga ma expliquer exercice bi? Exercice mooy ejercicio. Es muy fácil de entender. Es muy fácil de entender. Maanaam dafa neex a comprendre lool. Vamos paso a paso. Nañu dem ndànk ndànk. Mooy vamos paso a paso. No tengas prisa. Bul yàkkamti. No tengas prisa. Respira profundamente. Noyyil bu baax. mooy maanaam nga xëcc sa noyyi gi ba mu xóota xóot. mooy noyyil bu baax. Respira profundamente. Estoy muy emocionado. Maanaam dama am émotion. Par exemple mën na nekk contentement maanaam nga kontaan lool wala tamit nga triste lool. Estoy muy emocionado. Maanaam dangay mer wala nga kontaan lool wala nga xawa triste ñaar yooyu am ci émotion. Todo salió como esperaba. Lépp génn na comme ni nga xam ne noonu laa ko doon xaare. Maanaam def examen ba pare ma ni damay jàll. Voilà. Yàlla def bi résultat yi ñëwee ma daal di jàll ma ni todo salió como esperaba. Lépp génn na comme ni nga xam ne noonu laa ko doon xaare. Es una excelente noticia. Xibaar bu neex la lool. Es una excelente noticia. Xibaar bu neex la lool. Noticia mooy xibaar. Estoy muy orgulloso de ti. Dama fier lool ci yow. Estoy muy orgulloso de ti. Dama fier lool ci yow. Felicidades por tu esfuerzo. Maanaam félicitation ci sa góorgóorlu. Esfuerzo mën na ko tekki góorgóorlu. Nunca pierdas la esperanza. Bul masa ñàkk yaakaar. Mooy nunca pierdas la esperanza mooy yaakaar. Siempre hay una oportunidad. Bés bu nekk am na opportunité. El tiempo pasa muy rápido. Temps bi day jàll ci lu gaaw lool. Maanaam temps bi dafa gaaw lool day jàll ci lu gaaw lool. Aprovecha cada momento. Maanaam profitol ci moment bu nekk. Loolu la wala fi naan dund loo fekk xam algo así. La vida es aprendizaje. Dund bi jàngat la. Bés bu nekk dangay jàng lu bees. La vida es aprendizaje. Escucha con atención. Déglul ak attention. Mira hacia adelante.
mira hacia adelante xoolal jëm ci kanam mira hacia adelante xoolal jëm ci kanam no mires atrás no mires atrás bul xool li nga weesu bul xool li sa ginnaaw no mires atrás bul xool li sa ginnaaw sigue tu camino continuel sa yoon sigue tu camino continuel sa yoon confía en tus decisiones confía en tus decisiones wóolu sa ay décision am sa ay yi ngay jël décision yi ngay jël wóolu sa ay décision todo comienza con un sueño todo comienza con un sueño lépp maanaam ci rêve lay commencé rêve mooy am yéene bëgg-bëgg ngay waajal dara ne bëgg naa ko lépp sa lay commencé la paciencia trae buenos resultados la paciencia trae buenos resultados maanaam tey ak dal dina indi maanaam ndam dina indi ndam voilà nekk dëgg noonu ci wolof par exemple booy muñ maanaam da nga muuñ ku muñ muuñ voilà ku bëgg saxaar ku bëgg këriñ da ngay ñeme saxaar wolof yooyu la ñuy wax wala ku bëgg akara da ngay ñeme kaani cada pequeño paso cuenta cada pequeño paso cuenta maanaam tànk boo yëkkati rek am na njariñ tànk boo yëkkati rek njariñ la ngay def dara di ci nekk ndànk ndànk loolu lépp day njariñ day cuenta day compter voilà hoy será un gran día hoy será un gran día tey bés bu mag lay doon hoy será un gran día tey bés bu mag lay doon sonríe más a menudo sonríe más a menudo bu dee xam nga lu may tekk rek defal ñu ko ci commentaire boobu preguntar ci wolof ko ci xam comparte lo que sabes comparte lo que sabes partager li nga xam maanaam boo amee xam-xam partager ko voilà ayudar a otros es importante ayudar a otros es importante dimbale ñeneen ñi lu am njariñ la ayudar a otros es importante dimbale ñeneen ñi lu am njariñ la nunca es demasiado tarde para empezar nunca es demasiado tarde para empezar maanaam dara yéexul pour daal di commencer du masa yéex pour daal di commencer par exemple jàng du wees nunca es demasiado tarde para empezar ne la jàng du wees loolu moo tax el futuro depende de tus acciones el futuro depende de tus acciones maanaam sa futuro li ñëwagul mu ngi dépendre ci sa action yi ngay def cree siempre en tus capacidades cree siempre en tus capacidades gëmal sa maanaam li nga xam ni moom nga capable def gëmal sa bés bu nekk gëmal li nga mën a def boo xale su ñun kenn ku nekk am na loo xam ni capable nga mën nga ko def yow sa bopp xam nga ni lii mën nga ko def aca chicos video mna foofu lañ koy bana tenemos 50 frases creo que ha sido importante y útil bu fekkee amaloon na la jariñ rek email video bi partage ko say xarit nos vemos en el próximo hasta luego